sama gars yi siyaar na man nag du may faral di leeral man ambiance show ruube rek ak wax lu ma sef ak ay jaay ak publicité laay def ak reetaan loo mais tey il faut ma leeral tuuti parce que nit bu defee lu rafet dañ ko war a magnifier quoi war ko vulgariser ñëpp mën ko gis quoi. alors grand bal dafa am benn taxawaay bu ma ci bëgg a def rek taxaw seetlu bu ndaw ñu waxtaan ci jour grand bal 1h du matin je pense maa ngi ci kaw scène bi de su ma juumul Wally Seck ci la ma woo ñaari appel manqué mu ngi noonu ngeen gis noonu ma wàcc woo ko ma rappelé ko mu ne ma booy ci loo ne ma ne ko maa ngi cool mu ne ma foofu nu mu demee ana père ma ne ko yegg seegul de mu ne ma waa baax na bu yegg see tu ma fee signe père yegg si ma woowaat ko mu jël ma ne ko père yegg si na mu ne ma ok maa ngi nii di ñëw ma ne koo wax yaa ngi ñëw mu ne ma non non li surprise la du ma tàggu kenn sama kër papa laay ñëw mais Wally kilifa la lu mu doon xale kilifa la guy ñëw di seet si Youssou Ndour kilifaam mais Youssou nekkaat kilifa mais comme loolu yëpp xew ci kaw scène bi dafa am ku ko organiser jox ñu micro ñun pour ñu animer muy sunu kilifa moom it di kilifa mu passe téléphone bi Bouba Ndour ne ko wuyul Wally Bouba wuyu Wally ne ko grand ci loolu ne mu ne ko maa ngi cool mu ne ko maa ngi fay jaar Bouba ne ko ñëwal fii sa kër la Wally tàgguwul kenn répété wul wootewul mais Wally comme professionnel bi mu nekk bi mu ñëwee ba yegg si maa ko jëli ci oto bi indi ko mu ne ma ñëwuma pour way damay nuyu sam papa nuyu public bi kottu sam papa wàcc seen bi dem lii la Wally waxanteeg man woo Omaro woo Med Shop ne xaar leen ma ñu xaar ko ci suuf Wally yéeg Babacar Ndiak du bëgg sax ku ko wax mu ngi làqatu mais Babacar Ndiak moo àndoon ak Wally ñëw taxaw di xaar ñoom baxaw jum ak yeneen boy yi nekkoon ci kaw scène bi Wally ne du leen xaar day yéeg nuyonte ak ñoom fekk leen Bouba Ndour ne ko noo xaaral son bi mu ne ko xaaruma ñëwuma pour way damay nuyu sama papa Bouba daal di koy xëcc Wally yéeg nii la demee Youssou Ndour ku ko xam ni ku répété wul ci kaw seenam doo ci way Wally Seck koo xam ni fonk na Youssou Ndour fonk goo xam ni bu koy xool bët bu sori la koy xoolee bëgg a mel ni moom ak respect gu mu am ci moom ak fonk gi mu fonk culture te xam fi ko Youssou jëlee ak fi mu ko yóbbu Wally professionnel dëgg la xam ne li yëg ci kaw seenu Youssou Ndour Wally bu ñëwee ci kaw seenu Youssou Ndour way taxu ko jóg dafa ñëw nuyonteeg papaam saafonteeg papaam yokk force papaam fóon papaam wàccaat dem mais Youssou respect gi mu jox Wally bu ñëwee tey waykat di nawleem waykat même bu dee baayam la da ko jox micro Wally respect gi mu am ci papaam Youssou du ko jox micro bi te du ko nangu lii moo waral Wally jël micro bi waaye Wally bi muy yéeg taxul woon way te bu doon Wally dafa ñëwoon ci kaw seenu Youssou Ndour pour way dinañ ko wax Youssou mu répété Wally day ñëw répété pour ñëw way mais boo comprendrewul bul jël nit bëgg naa ambiance bëgg naa tooñ bëgg naa kaf bëgg naa mais bul laal orgueil doomu aadama wala nit def lu rafet nga fexe ba mu gis boppam wala fexe mu rebelle wu pour lu ñaaw am déedéet li ngeen xamul mooy yu baree ngi xew ci suuf ci diggante Youssou ak Wally ay surprise yu bari dina leen bett doom ja seeti na baay ba waxtaan na ak baay baa ngay jël booy ba di ko teg ci wet mbaa di ko teg ci kot yu bees tàq ak yu doy waar mu ngi bëgg a xew yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal culture sénégalaise mooy gagné waaye drapeau Sénégal mooy law ca kaw a kaw a kaw jërë ngeen jëf